toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Ange billah bismillah inna wali yàlla jërëjëf borom Touba ci Serigne Touba est-ce que Serigne Touba jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall jaraw lakk borom dër la muxti ñu ngi nuyu Sénégal àdduna wërngal këpp di nuyu waa diaspora bi di nuyu àddina bi yëpp di la ziare bu baax a baax yaak ñi nga àndal dal leen jàmm waaw lu waay doon mu dëgg te sëddee doon maam xam nga don am na mystique am na may suñu borom am na man damaa boole ñett yi waaw lii yàlla dogal sama jëmm ji ma donn samay maam maay sëtu mbir yi borom barxis ak Jean borom net et précis mbiri sàmbay sa maam borom corom Fall moo xew nag jinne ji tefes Ndar ba dagg karaw gi téye waaw Fall laa sant teg ci waaw di ceddo pire di taalibe sëñ Bamba ak Cheikh Ibra waaw maa ngi di toog bu ma seetee damaa war a seet ndax mbirum gisaane moom fii ci réew mi yaakaar nañu doon tulu ñu laam-laamee dama naan Sénégal àddina bi ay téléspectateurs yi rawatina vous les internautes un peu partout dans le monde c'est à vous de juger loolu ndimbal suñu borom la waaw ndax lépp lu may def itam ci kàttanu suñu borom la jàll jalalahu lépp ci ndimbal suñu borom la man di ko sant yàlla bu baax a baax a baax di sant sama wajur di sant sama maam waaye xam naa lépp rek ndax wax mu am wala wax mu yegg yàlla suñu borom rek moo koy jagleel doomu boobu aadama kulluhum ku mën a doon kon maa ngi koy sant yàlla bu baax a baax ndax dinaay seet ci ndox bu weesoo pétaaw yi téeméeri pétaaw ak fukk ak ñett fi nekk waaye bu may seet nee naa fukki pétaaw ak ñaar yu ne bu ma ko tegee juróom-ñaari sànni lay sànni ñi ma xam ci àddina bi xam ma ci gisaane juróom-ñaari sànni lay sànni ci seet te lu ma la wax du deñ baat bu ma wax du ma si dellu moo tax ñi nga xam ne jamono yi ma nekk ci yenn rajo la pare yenn télé yi bu may seet damaa la jëlal bi nga fay ndax lu ma wax du ma ci dellu juróom-ñaari kaddu lay sànni juróom-ñaari sànni lay sànni te lu wax du ma ci dellu te loo ci wax lu ma la wax nga teg ci bët te samay sarax sénégalais yi xam na ko ndax bu may seet danaa yëngal pétaaw waaye lii wax ak man mi ngi may déey chiffre danaa ci seet soo ma waxee at yi nga am dama ciy seet boo ma waxee say at dama koy adat ci chiffre dama ciy seet wallahi lazim loolu yàlla sama borom chiffre dama ciy seet damay seet ci chiffre damay seet ci chiffre damay seet ci at maanaam âge bi nga am dama ciy seet di seet ci chiffre maanaam mën leen chiffre yi 1 ba 9 boo ci tànn rek daana la mën a wax li nga xam ne mooy sa vie actuelle li nga passé ak li ci sa kanam ci kàttanu suñu borom di seet ci chiffre di seet ci ndox di seet ci loxo wallaay lay sim pettaaw lii moom sama yëfi maama waaw nee naa la lëg dawaree sa maam ngeree sa maam fii ci Yoff tubaab du ma téem waaye xii ni mbayee sa maam ci Caaroy Géej bu ma seetee rek damaa war a seet doon seetu mbiri teg ci waaw donn ko ci néegu nday ak ci néegu baay ci geñoog ci meem kon boo ma seetee damaa war a seet nit ku ci nekk kenn ku ci ñun ci daaru dunya am na lu yàlla def ci yow yàlla dama na xool borom bu mu woyof mel ne man sol ko waaw loolu moo tax may la don am na may suñu borom am na mystique am na mon frère wàllu yëpp rab dafa nekk lu sensible lëmbee addina bi c'est une phénomène boo xam ne dafa lëmbee addina loolu dëgg la waaw waaye nag parfois faut faire très attention parce que lu ci bëri dañu koy génn rab yi te du rab yi ñaare xam nga rab ak ku nu liggéey dafa xaw a méngoo rab ak liggéey dañu xaw a nuroo ñaare da ngay jaawale ku rab jàpp ak ku ñu liggéey ndax léeg-léeg booy liggéey nit ki ba mu yàgg mënoo ko jàpp da ngay xool rawaanam nga jàpp rawaanam jaxase ko ak moom rawaan ba topp ko lu mu dugg mu yàq ko fu mu sëyi mu tas ko borom kër bu waxaale ku waxaale bu ko fas soxna du jë takk ngay góor bëgg soxna doo ko am nit ñi di la bañ di noonu ak yow loo dugg mu yàqu saalal di yàqu ngay feebar mu sol la ngelaw ngay dugg ko rek te doo xam lan la loolu lépp rab donc rab li mu mën a def ak li mu mën a yàq dafa bari waaw man ak rab nag moom dafa am fu ñu jaar c'est une longue histoire yaay faal ak fajum rab waaw loolu moom xale les jeunes filles xale jigéen ñi ñooy seede waa diaspora bi xam nañu loolu àddina xam nañu loolu ndax wàllu rab moom c'est une longue histoire ndax wàllu rab man maay borom ñetti njaq yi yaay faal bu ñuul borom ñetti njaq yi borom dërëmu ñetti tubaab laa yor ñetti njaq di bàyyi xel bu baax ci li ñuy def ndax ñi soobu ci métier mi te bokkuñu ci dafa bari dafa bari ku ñëw pëtaxlu marché njóobentaay la rek vraiment man ça me fait mal au cœur mais loo ci mën wax dëgg yàlla man de gis nga ma damay seet damay sang rab di faj seytaan di faj rab di seet mais teewul damay ñaqaal di daaneel sama doole waaw damay yëngu ci wàllu restauration yooyu yëpp di jaay lu ñuy lekk ak liggéey di café Touba ak yëpp maa ngi ci parce que bëgg naa lépp lu may dunde sama ñaq mu leew ma kon doomu aadama waaye nag sañuñu ko bañ ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu ñu demee ba mujjug jamono riba dana mel ni poussière kon mucc ci du yomb waaye yow mii doomu aadama
na nga jaayante nga def sa kéemtalaay kattan ba lépp luy dugg sa biir te xam ni ku ci nekk la nga war am yàlla dala ko jox bala nga faatu te xam ni rek lor melentaan bi gën a ndaw sax dafa nekk lu doy waar asamaan nga lor doomu aadama dafa wopp ñëw seet si la xam nga ku ñu war a faj ngay fajee moom vraiment c'est man soxna Yaay Fall waa diaspora bi may nuyu waa Norvège du nuyu waa Hollande Allemagne Italie surtout France ñëpp maa ngi leen di ziare sama mbokku internet ak patients yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi may jëflanteeg moom maa ngi leen di ñaanal yàlla ku ci ne yàlla bu yàlla tas sa yaakaar ndax man da wax woowuma kenn waaye képp ku ma doyloo ku lu xum boo dikkee dinaa faj sa aju su ma slogan la waaye ñoom waa diaspora bi ma leen di mastaw ci nax yi ñu leen di nax ak coono yi ñuy jànkoonteel waaye nag kaay gis nga ñu daan nelaw bu léegi ñu ngi nelaw mais fi kuñ fi nax yoroo neexa dëgg la jaaxle ba ñëw si yow coow yu bari rek mais kenn du la tëj waaw coowal mbirum prison nag moom ndeysaan caabi du la féete ginnaaw loolu mu ngi fi bu fekkee koo xam ne da nga am jafe-jafe te tëjaguñu la wala jugé guñu la itam loola banaana la rek bu ñu lay yónnee banaana bi moom boo ko lekkee bu soobee yàlla sama borom bu dee woowaguñu la dossier danañ ko yëkkati te dañ la woo bu fekkente ne koo xam ne itam dañ la war a jugé ci kattanu sama borom ña ngay yabal bu ñu yegsee ci man ndax xam nga gars yi comme dañuy pirate Yaay Fall bu ñuul rek waaye di la xam ndax maa leen mën kenn du ko wax waaye ku wéet di nga xam kuy sa ndey kuy sa baay loolu dafa ne feeree que voilà léegi maa ngi tolloon ci di la wax ne la prison ñi nga xamante ne si maanaam dañu am jafe-jafe te tëjaguñu leen bu ñu yónnee seen i bokk di fi soobee yàlla duñu fa toog danañ leen woo ci bu gaaw kenn du leen tëj ku ñu tëjagut itam ama koo jafe-jafe nga yëngu ci loo xam ne yaa xam looy yëngu soo yoo nekk si fi kenn parce que man xam-xam fëdu laay def man lu ñuul laay def jooni gile waaw jooni man fëdu laay yëngu damay tur deret damay tur sàngara dinaa yëngu nag ci lu weex ndax sama borom kër day yëngu ci lasraar donc muy Pape Maguette Ndiaye ma taalibe bi ma koy nuyu de passage internet yi mis nañ Ndiaye ma taalibe bi sama xarit la sama borom kër sama xarit la mais ñooñu nga xam ne duggagunu ci prison yi itam bu ñu fi yegsee bu soobee yàlla suma borom danaa leen jàppale te résultat bi loolu amul xaaral ma dem te ñëw gilee jooni léegi ma def nga gis bu soobee yàlla ci loolu laay dox man noonu laay dox amul xaaral ma dem te ñëw def gis waaw te man maay borom dara du xew borom dara du xew a ngi nii toog ku ñëwee dañ laa déey borom dara du xew Yaay Fall borom dara du xew Yaay Fall solution yi bañ am na ñoo xam ne sax ñu tuddee yaay solution ngi nii toog Yaay Fall borom dara du xew waaw borom dara du xew xam nga xale yi nee ne xaw ma tous xaw mais borom dara du xew a ngi nii tout est possible avec Yaay Fall maa ngi ndomba yoo xam ne juróom-ñaari gaw am na ñoo xam ne du ñu takk gàllaaj yooyu ci ay chaîne laa koy def ñuy takk bu dee xale yu góor yi am na ci yoo xam ne ay sangat la da nga koy sangoo waaye fa nga war a sangoo nag ak cangaay la na mu war a demee looloo yéeme loolu mu ngi ci chambre noire bi loolu ñooñu bu ñu fi ñëwee chambre noire la di dugal bu soobee yàlla sans borom waxuma la sa takk de mais kuy takk uniforme sax bu la jubee day du mooyu xam nga maa ngi nii ab sàcc du ko wax man suma borom kër bu feccum li ne xëy ndajaatee ci mag sama borom kër mooy suma assistant ñii ñëw ci man damay di faral wax nañu yaakaar yàlla ba noppi doo ko yaakaar ci sama jëmm ju xeebu ji ndax lépp rek yàlla suñu borom la te tarbiyu wajur tarbiyu ju leen seeni wajur muy sa ndey ak sa baay ceux qui comprennent pas ñi nga xam seede yàlla ñi nga xam ne comprendre dem leen ngeen tarbiyu les parents faut donner beaucoup de respect faut respecter les parents voilà xam nga kan moo gën a neex a ñaanal yaa ngi nit a ngi ñaanlu ba dee naan sëriñ bi dama ànd naxul dañu maa dóoru la de sëriñ bi naxul la da ngaa amul ngërëmal ndey amul ngërëmal baay amoo barke c'est important gis nga bu la ñaan wajur toppee wallahi la azim ku xamul dara sa bu la joxee ndox ak yéene rek sa aju faju noonu fonk wajur yi c'est important man du ma jëflanteeg tapet bëgguma jëflanteeg doom ji amul ñaanu ndey ak baay donte sax ñaari ñu ne ñaanu ndey ak baay rek doy na sëkk d'accord mais réew mi moo toj boo bëriwuñ bëri dans sa kaw nit ki da ngay fagaru fekk sa bopp ñàkk sa bopp waaw ndax fi mu toll nii nag addina bi réew mi dafa rax nekkatul fi ñun kese li nga réew mi ni mu yëngoo ma ne leen paree gunu te ba ma nee accident yi jeexagul ndax nombre litre deret yi nga xam ne moom la ñu soxla tant que matul centilitres yi ñu soxla deret muy sacrifice humain tant que matul deret accident yi du arrêté léegi nag waxuma la accident waaye di nga dégg ci réew mi fii ak fekk quelques jours xëy ay toj yu ay maanaam musiba yoo xam ne xeeti balaa la yoo xam ne dina fi xew coow dina juddu léegi coow dina juddu fay ay coow yu fi am fan yi coow ngi juddu fii ci réew mi te loolu ku ci bëgg a mucc mooy sellal sa jëmm di génn di ànd ak njàpp te jaamu yàlla tey léemu ndax réew mi ñun kese nekkuñu fi borom doole yi sénégalais comme ñu leen fi indi rek ay ñaawteef léegi saraxeetuñu bëy saraxeetuñu ginaar nit la ñuy saraxe léegi saraxe rayatuñu ay xale du yónnee ñu sàcc xale di rey non ay membre kii organe ak yooyu non
dañ koy jël di ko ëf si ngelaw li di yónni jinne kéeféer yi kuy jinne yi parce que ci nekk da nga yor sa jinne boo xam ne yaa koy mandil doo neex a faj ñu awale fu ne deegu gaaw gi gis nga ko malaise fan yi di nga gis ay dee yoo xam ne malaise yoo xam ne deewu malaise fan yi moo xew waxul nawet bi waxoon naa ci ba wax sarax si ay deewu ndaw dina bari trop yu fréquent ay dee yu gaaw ay deewu malaise yoo xam ne nepp da la yéem lool mooy yàlla bi bu fa bari ñaawteef yi bari ñooñu nag tant que ñun duñu selo suñu jëm moytuñu mooy yàlla bu bari bi kàcc yi urée ji warante beeg uñjante bi barke Seexul Xaddiim ñooñu dañuy gën a am doole mu jinne kéefar yooyu ma la wax féticheur yooyu sama mbokk yi dama ci gën a sama bopp parce que man du ma wax ay bi kenn du ma ñaawal kenn wax kenn bon ñoo bokk xeet bokkuñu waasu du ma ñaawal man du muñu kenn ndax yàlla mooy sama borom te yaa ñooñu yàlla moo leen sàkk waaye pour ñu bañ leen a may doole il faut ñuy sellal jëmmi jaamu yàlla ba ñu tàqalu wala jëkkër jaw bu ñu gisantee seen xol yi di bon waaw dëddale lu am la man nag du ma ne kaamil waat naan du ma dëddale dinaa dëddale du ma ko wax parce que ñaare dëddale day am fu mu baaxee amuy fan tey jii maa ngi jur suma doom mu bëgg a topp koo xam ne du ko def loolu baax du ko wax loolu baax du ko jaamuloo yàlla du ko xirtal ci lu baax voilà donc c'est donc dañuy def attention dëddale man am na fu may defee dëddale parce que am na fu mu baaxee nga am ci yàlla ndax man li ma yor mënu ma ci jariñ sama bopp pour jaam yàlla sama mission faj aajo jaam la ku jaaxle ñëw sa bopp ubbeeku ku jaaxle ñëw faj sa aajo aw ma millions yu ma mayee aw ma milliards yu ma jox waaye li ma yàlla may mënu ma pour ma ko jariñoo waaye li ma doon yàlla may ma ci mission bi ma ciy dox ak faj aajo di jàng xam-xamu vëdu loolu lépp dama ci faj aajo jaam pour jaam yàlla yi la kon li nga xam ne mooy wàllu dëddale am na fu ma koy def am na foo xam ne yàlla nga ci am yàlla waaw jëkkër ju jàpp jigéen di ko lor ñaar ñooñu dama leen tàqale ci bu gaaw ma tàqalee léegi-léegi fii ma toog ne la jógal dem solo sa dàll nga dem seeti leen nga dem ci kër ga nga dee fekk leen ñuy màttante ku nekk tak sa bagage kii nii lay jaar ki jaar nii ci bu gaaw ñu dem ci wàllu boole loolu tam mu nekk lu am solo man boole dama koy def dinaa boole ñaari way dencante ci fruit dinaa boole ñaari way dencante def ko ci beneen xeetu ñam. yow fi ngay def moo neex ay banana ay. waaw mais vraiment waaw meññeent la. mais loolu dafa meññeent la loolu meññeent la. dinaa boole ñaari bon bëri na daal dañ laa abandonné sa borom kër da la abandonné. parce que dafa bëri soxna yi sonn nañu góor ñi sonn nañu ñaari côté yëpp la man ci digg bi laay taxaw góor ñi ñuy abandonné seen soxna yi di lekk seen alal den bàyyi ñi nga xam ne dañuy bëgg jigéen def di ko jàppale muy jàng di ko jàppale mu dem ba ci biir waru leen sëy keneen yooyu yëpp trahison yu métti yi ak wanante ginnaaw bu métti bi yooyu yëpp daal ku mu dal muy sa coro muy sa soxna muy sa gel lu mën a doon boo fi yegg sa ci kàttanu yàlla danaa leen boole ci bu gaaw waaye ci kaw yow mi góor nga bëgg ndaw si bëgg ko def soxna danaa ci taxaw loolu dama ciy boole loolu déggoo ma yàlla man maa yaay solution balaa sama xol yaram a gën a tàng na nii ci man ne ma dem naa ci diw yooyu day yëngal samay jinne boo egsee daa xam ne da nga doon làmbatu waaye daj nga bu soobee yàlla Bayre lan nga ñu si mën a wax ndeysaan ay ci waa Dakar TV yéen a sob de daal yéen a ma loqati si yéen a bon wàllu Bayre xam nga Bayre man Alassane Mbengue ngay sama maam waaw borom njaañu njaga ba ma jógee ci mbir yi Alassane Mbengue sama maam ne yàlla boo defee bay dóori sax bu ñu lay takk leen di kër boo dikkee bu lañ lay tekki c'est di gën a ndawaan boo defee lañ lay faj ndax man mi doo xëy yow dama amoon feebar xel ñeenti at barke seen Xaadim ba wér toog di fii ñun dëppal ma sappal ma nekk nit voilà donc et puis j'étais un bon élève def droit donc yii moo tax sama yooyu yëpp daal kon yàlla rek mooy xool ko neex def ci ko neex waaye suñuy maam dañu tooñ d'accord mais du loo xam ne sax lu nu bëgg la lii moo nu bëgg moo nu fekk si ñu di du fekk ko mu àndandoo ak moom di màgg ak moom di dund ak moom te nattu bu ñu yàlla teg rek kon dañu koy sant yàlla suñu borom waaye Alassane Mbengue sama maam borom Barkéji pël yi dëkk Barkéji ak Daara Jolof waa Barkéji xam nañu ko Barkéji am na ci yoo xam ne ay reen la xas bi rek sax dañ ciy takk di ci yeew di ci fas Bayre dafa am foccet am moccet am foqet ñetti xeeti bayre yi ñoo am maa ngi koy soog a dégg déggoo li ma la wax bayre yurit am na waaye xam nga yalti cëpp la ñuy wax tàkk fay am na gisoo léeg-léeg gis benn artiste musicien bu génn benn way yu neex lool def buzz àddina réew mi yëngu jékki-jékki datoo dégg yooyu bayre tàkk fay ma yoruma loolu man bayre bi ma yor dama lay aar ba noppi ndax boo fi amee bayre te amoo galaaj léegi nga jóge fi
am na bayre yoo xam ne itam coow la lay topp la dañuy toftal coow man dama lay toftal bayre dama lay toftal bayre boole la ak mbooloo toftal la maanaam muslaay loolu lay mën a muccal ndax boo xasee ba ni bayre day mel ne nga ubbi buntu bi ubbi fay fe indi yëpp aération fépp la ngelaw liy jaar waaw donc loolu lu nekk mën a dugg parasite day dugg balaa musiba day dugg balaa dugg foog nga am ñàkk da ngay ñàkk sa bopp man dama lay ñàkk ba pare dugg laa jox bayre bayre foqet laa yor man foqet boo ko gisee mooy ku la gis yéene la loo jaay mu jar ku la gis sa image sa jëmm sa visa da la daan jàkk nga neex ko nit ki boo ko fawee mu neex la lu jaay nga jënd ko ok donc mi ngi noonu bayre foqet laa yor waaw foqet am na moccet am na foccet am na pour ñii nga xam ne yor seen i magasin di jaay ay produits yu yàgg di ko inventaire mënut a jar ñoo ñëwee ñëpp ci ka kulluhum kuy jaay a wax diw moo fi dégg dafa diwoo dara diw moo fi dégg am na lu muy diwoo ah Alaaji Fallu Mbàkke mu baax mi rab yàlla tas si barke la mu waxoon rek la fii ku fi faatu te say dëboo say jajjak say jajar bu ñu laa muur itam yaa rey sa bopp waaw bagg magique yi am day dox ci protection waaw jaaro bi moom mi ngi fi parce que am na ñu lay toppandoo de wax na ko tey bëri na am na ñoom ñu ngi lay toppandoo mais lu mujj fenn da bëri na waaye man maa nekk ni ko xam du ma ci topp ku ma ci neexoon ku ma neexoon yóbbu leen cybercriminalité topp leen ba mu sës waaye dama leen a talul amu jot boo ma xoolee sax du ma nit ku late sax ci site internet yi du ma ku late de waaw du ma ku late man Yaay Fall bu ñun kaa leen jël ma ngir bu ma defee émission wala ma ko defee sax yàlla xam te du ci site yëpp la n'importe quel site lañ may gis déedéet waaw site yi may gis dañ leen di xoolaat waaw donc parce que aw ma temps bi tey piraterie bi dafa bëri jëkka ñu maa toppandoo sa jaaro musique boobu fii ci mim réew ba mu ko fi dalee liggéey ba léegi def na ñaata 5 ans ci ren wàllu jaaro musique bi dafa am xale jigéen yoo xam du ñu takk téere am na ñoo xam ne ils n'aiment pas porter des gris-gris voilà mais am na ñoo xam ne ñu bëgg a tooy takk jaaro mën naa ko def ci alliance dañ koy def ci xeetu jaaro ba am kees dañ ko def ci jaaro ba am per muy jaaro magique yi ñu ngi fi day rafet comme bijou booy takk rek mais tréwul protection am na ci yoo xam ne protection la pour cat ak seytaane am ci jaaro boo xam ne protection pour affaire rab am ci yoo xam ne bayre la waaw boo ko takkee damay biree sa loxo bi di fës foo dugg ñu ràññee la ku la xool bëgg la sopp la loolu moom mi ngi fi waaw foo jaar bay fa trace léegi boo yoree sa soxna nga nekk bitim réew bañ mu njaalo si ginnaaw wala loolu kànnaar loolu xam nga dama yore ay kànnaar yoo xam ne dama koy liggéey waaw kànnaar yi ñu ngi fii ci lépp loo xamante ne si da nga ko bëgg ci nit ki muy lu baax waaw mais pas nga bëgg rek di nit ki rek taa di tijji rek wax rek naa dem ci Modou Ndiaye na ma jox xaalis tif taa di karek am na fi non pas yooyu bon da nga am soxla bu urgent am na cas yoo xam ne mënu ñaa urgent nga feebar bëgg a faju am soxla urgent ñu bëgg la police yor boolu jàmbur yooyu noonu xeet yooyu moo waral sa kànnaar bi nii waaw ak maanaam daal sa ittee ak sa digganteeg sa borom kër sa digganteeg sa patron lu mën a doon kànnaar yi ñu ngi fi boo ndax kànnaar gi bu fekkente da nga koo tijji wax li ngay wax ba pare da nga koy tëj mais boo demee dem ca ka ngay dem laaj la ngay laaj ca bitig ba ñëw mbaa nga jëli li ngay jëli ca ka nga war a séqal la ngay koy laaj ba noppi ba ngeen jëflante ba noppi paa nag nga koy gëlëmal paa man du ma gëlëmal mais kànnaar yi pour aajo la fajuk aajo paj aajo soxla urgent kànnaar yi pour soxla urgent la problème urgent moo yëkkati samay kànnaar man soxla Yaay Fall bu ñuul borom barxis ak genre soxla bu urgent boo tëjee wax sa soxla tifli da nga koy teg boo demee doxi la ngay doxi ba ñëw boo dikkee daal di ko tijji ndax boo ko tijji wu nit ka day amee bopp bi metti gars yi lii la nga jékki-jékki toog ci bureau bi yàgg rek lamb bopp bi naan café tux téeméeri Marlboro lu rek nga dugg ci alors que gars yi ñoo leen est-ce que jëluñu samay kànnaar donc mais ñi nga xam ne dañ koy jël itam buñ ko jëlee boo demee ba ñëw da nga koy tijji sinon nit ki day amee ma bopp métti bopp da koy def bopp bu dis ça comme ku ñu sëf waaw donc c'est important nga leeral ku ñëw di ko jël si boo la ko joxee dinaa la wax comment ça se fait ak naka nga koy utiliser voilà ci li ñu yàlla jox voilà. bu si loolu léegi dañuy dem seetaan benn témoignage. si koo xamante ne ku la xam la. comprendre nga. après ñu ngi dellu si waat. après ñu ngi dem seetaan. waaw d'accord amul benn problème. kon loolu 2 heures laa ko seetaanoon boo ko seetaanee 2 heures nag ah mu wax man tam ma déglu ko. boobu it maa ngi tolloon ci ay jafe-jafe ndax boobu sama soxna dem na yóbbaale sama njaboot diir gu gàtt ñu dàq fi may liggéeyee bi ma demee ci moom daal waxtaan ak moom xamal ko ni tolluwaay yu ma toll mu doon ku baax jox ma ay mbir ma jëflante ak moom ndax bés ba mu ko njëkkee daal songoo daal
bés boobu la ma sama soxna wu ma sama soxna woowee ma ne ko man daal su ma woon lu ma gënoon nga egsi ak sama doom mu ne ma diir gu gàtt ñetti fan lañ ci teg soxna si daal di jóg ànd ak gune yi ñëw ma nekk ak moom diir gu gàtt ñu woowaat ma feneen ma am liggéey salaire ba ma am sax moo gën ba ma amoon loolu ma gis moom it ku généreuse la ku baax la wax dëgg yàlla ndax mos naa ñëw sax ni ko wax yaay Fall man damaa amee ndoxum siti mu ne ma góor ndoxum siti moom duma ko faj waaw loolu moo xam ne kii nit ku dëggu la waaw noonu daal laa ko xam ne wax dëgg yàlla ku baax la loolu am na solo léegi mi ngi lay seetaan lan moo koy ñaanal man moo ngi koy ñaanal rek mu yàlla defal ko gudd fan yokk xam-xamam te jàmmal ko daal loolu moom kóor am jàmm la ndax ku baax la waaw boo nit nag moom boo jëflante wala moom doo ko xam waaye xam naa daal jigéen bu baax la. léegi looy wax nit ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe di wër ba sonn lan nga leen wax. ku ci fekk daal ba déglu ak yaay Fall boo jëflanteeg moom day xam naa ne suñu borom mun na saafara sa bagage waaw sant naa ci yàlla bu baax daal man sant naa ko bu baax di ko ñaanal mu yàgg mu gudd far ak wér ku baax la. waaw kooku de yàlla daf ñu boole woon rek ndeysaan mu woote rek ci numéro yi comme dap rek benn émission ma defoon 2STV voilà mu ci bisu ngoone confrontation mu gis mu woote ci numéro yi ñu jëflante rek waaw yàlla dogal na mu nekkoon ci ay xat-xat yu méttee métti mu nekkoon ci ay jafe-jafe lool ñu dàq ko fi mu liggéeyee jabaram dem bàyyi ko ay xale yu ndaw il avait moomoon ay jafe-jafe daal ne cay gàllankoor daal waaw mu dikk nag yéen ñu jëflante yàlla def jàmm mu amaat liggéey waaw soxnaam ñibbisi waaw yooyu daal mu ngi noonu waaw mu ngi noonu waxul dëgg kort daa am ñu mën a kort dafa am ñu ko moom man mbóot sax dama ci kort mbóot sax dama ci def kort ba ko dem mbóot bii dox ñaari xale yi xeex sax kii naan xaaral kort li dañ ko ñàkkal fay wax kort dañ ko banaliser mais kort lu dangereux ngi noonu gis nga nit ki borom xam-xam da ngay am caay-caay da ngay am arme c'est que kort boo gisee ñi ko daan jàng man boo gisee sax ma jàng xam-xamu fadu jàngaay lu mel xam-xamu kort yooyu ku ñu kort ma dindi koog yooyu am na kort yu ñuy dindi am yoo xam ne mënuñu ko faj kort bu yàggul dañ koy faj waaye kort bu yàgg def la góomu robaal dem ba tànk bee génne sax am na kort yoo xam ne buñ la ko sànnee def ko ci mbóot wala ci gunóor ci luy dox rek luy naaw ak yooyu sànqalañ wala dara sa yaram mën na génne sànqalañ di neewi ngay neewi foofu fay benn picc bu ndaw lay commencé xasan dem ba dekk góom n'importe quoi kuñ kort boo xam ne daa bees te yàggul boo di keba dama koy faj man damay kort ci mbóot di kort di ko def ci sànqalañ wala luy dox te loolu yàlla ma yàlla musal ba duma ko def du ma ne musuma ko def yàlla ma musal ba du ma ko def ba du ma koy def xam nga lu tax borom xam-xam moo la yàlla am mayee da ngay am caay-caay xam nga lu waral caay-caay gi pas caay-caay pour lor nit arme lay doon da ngay am défense arme bi mooy léeg-léeg nga génn comme ñun dañuy tourner rek nga génn nit bëgg la néewal doole wala nit tooñ la bëgg la jaay doole doo ko mënoo koo tëj mënoo ko yóbbu comme léegi dëkk bi injustice dafa bari mais man dama ànd ak barke chaque genre de dama ànd ak barke chaque genre di waaye maam gisoo ragal bu ko dégg daw boo ma tooñee dama lay làpp dinaa jégale nag bu bari waaye am na yoo xam ne bu ko jégalee soo ma tooñee ma defal la bagaas man ci loolu laa toog réew mi foofu la toll nit dina la def yoo xamante ni si mënoo ko jégale nag la moo baax doomu aadama day jébaale di jégale waaw yaay Fall may jégale mais dafa am yoo xam ne neexul lu jégale ñu dee la tooñ def la naqari loo xam ne mënoo koo jooyee fenn mënoo koo fajee fenn seet si ma ma ne du mujj fenn police la léegi nit ñi sax pour te dire ils font la loi eux-mêmes ñooy defal seen nu ñu koy waxte sax ñooy defal seen bopp justice parce que dañu sonn da ngay tooñ nit yóbbu police du mujj fenn da nga wax sa wela demoon police kon donc ñun fu ñu jëm et que li ñaan bu may profité di nuyu gendarmerie nationale sapeurs-pompiers police nationale toutes les corps parce que on est tue mais on ne déshonore pas toutes les corps maa ngi leen di nuyu ma droit laa jàng donc mais dafa am loo xam ne réew mi moo jaxasoo tollu foofu waaw di ngi di da ngay am arme mais wàllu korte dafa nekk lu dangereux bala ngaa nit ki bala ngaa korte kenn war nga koo xool seetantal ko seetantal korte dëgg ci ñi ko mën laa wax bu la korte rek saat ba yàqu na am na ñoo xam ne bu la korte kenn du ko faj kenn du ko dindi dee rek kenn du ko dindi man am na non astaghfirullah na korte yoo xam ne bu la ko korte sa yaram bi day nag xam nga ay teeñ yaram bi génne ay teeñ déggaloo ma ngay toog di xasano wala foo toog melentaan foo toog ay melentaan dox wala foo dox meññi topp la wala ay yem di la topp
korte ba wala foo toog yu génnee xet am na yenn xeetu korte ñuy ëf ci ngelaw yoo xam ne bu la ko korte da ngay jékki-jékki mel daa am luy dox sa yaram bi benn côté bi la am lu ciy dox ñu naan ngelaw la ak dëmm la ak rab la fekk korte la man boo toogee fii nekkal États-Unis Maka Koulibantang foo mën a toll bu ma la bëggee ëf dara mu naa la ko ëf am xam-xam am na de xam-xam dafa sens xam-xam am na de bu kenn weddil kenn dara waaw ku nekk am ci loo toog nee naa la yoruñu ay man nee naa leen yor ma ay milliards mais li ma yàlla may maa ko moom nangu naa ko si fier ma yore ko maa ngi ko téye voilà donc nekk man na woo ma kenn d'habitude li may wax rek ku ma doy la ba mu fekk si daañu jëflante na fa si aju man naa kuy néewal nit doole rek laa bañ waaw tey du ma jëflante ku amul fit ma jëflante benn tapet ku am fit xanaa ma ne yàlla suñu borom bi nga xam ne moo nu sàkk sax ku ñu fekkoon boo koy ñaan boo amul fit sax du la may yàlla boo koy ñaan moom fit du la may du ko la gën a may moo la gën a tapet man borom xel yi laay waxal man borom xel yi laay waxal waxuma ak ay waxuma waxi dof voilà voilà bokk ci riir mi xam ne riir mi riire ko gën fekke boolewuma ci waaw donc camion mango bi tam indiwuma donc fi laa juddoo fi laa yoroo may di la wax ne la mi ngi noonu mi ngi noonu dafa am loo xam ne réew mi daal dafa toj donc nañu bàyyi xel bu baax a baax internet yi ma leen di béggee bu baax waa internet yu Dakar TV di wax waa diaspora bi nañu bàyyi seen xel xam ñi ñuy waxal ñan lañu xam ñi ñuy jëflanteel ñan lañu xam fi ñuy teg seen tànk bi fan la am na solo léegi ñu demaat si jamono yi actualité fi ñu toll bi coowal suuf nangu nañ sama suuf tibb nañ sama suuf xeex suuf rek moo toj réew man daal maa ngi conseillé nit yi nit ki lépp loo xam ne da nga ciy dugg bala nga ko caa dugg Baye Fall da nga koy seet nit ki lépp lu muy dugg bala ciy dugg da ko war a càmbar xool ko ba seetantoo ko doog cee dugg am na solo waaw ndax léeg-léeg nga dënd suuf sax place jàmbur mu am ay coow ndax rab sax day jax say nit donc léeg-léeg itam nit jaay la suuf dem jaay ko ñaari nit luubal suuf coow suuf dafa lëmbe réew mi waaye képp koo xam ne da nga am coowal suuf ci wàllu procès tribunal seet si ma di nga jotaat sa suuf déggoo li ma la wax bu ñu nangoo saalal dëgg ci tànk jaay la doole sa seet si ma man ku ñu néewal doole lay bañ waaw sama jëmu ñu xeebu ji yeeg weñ gu ndaw geeg tuuti waay beeg lépp waaye boo fi yegsee bu soobee yàlla daañu jëflante li nga xam ne sëb la ko bënn nga ca biir waaw mi ngi noonu yàlla kon ñoo ko déggandoo beneen bi si des mooy nga sa alal ba ñu sàcc laa ilaaha illallaah gàllaalu sàcc moom loolu fii ci mim réew fi réew mi toll loolu commerçant yi laay waxal ak te fenkay ak borom gétt yi waaw ak caméra ñu galaaji sàcc yi ñu yor moo raw caméra de surveillance dana mel ne télépathie xam nga caméra de surveillance da ngay arrière at cassette bi mën a jàpp visage nit keeg yooyu pour ba xam foo koy wërijee lii nag moom da ngay jël taxaw galaaju sàcc ci mim réew fii njaay ma taalibe ko téye ci loxoom njaay ma taalibe ko téye ci loxoom muy sama borom kër Pape Maguette Ndiaye man li ma ci yor lu ñuul la doo dem fi nga taxaw sàcc doo dem te da ngay dem ginnaaw kër da say mel ne sa biir bee yëngatu nga sa ngay da ngay dem ginnaaw kër sa biir day daw fi nga taxaw njaay mu taalibe yi ma ci yor doo bousee de barki borom Touba loolu mi ngi fi boobu moo gën a wóor écran ñun duñu tëj ñu xam ñaari tëj lan dëkk mais duñu tëj ñun duñu tëj dafay buntu du tëju maa ngi ne aw ma garde du corps je marche seul je marche à pied samay soxla su ma koy dox oto sax bañ naa ko benn laa ci yoroon bu ñu mayoon yàqu nag maa ngi ma gaari dox tànk laay doxee taxi laay jël dox ki mais du càggane lu ma mënut a am la wala dara mais pour te dire que man yaay Fall la j'aime la simplicité daa rëyul ci man te fi laa juddoo fi laa yoroo séq ak ñëpp jàmm di xam li may def lan la di def lu leer nañ fi nekk fii ci sama kër ci Jaar Tali kon donc nee naa la galaaju sàcc moom boo koy wër ci mim réew fi réew mi toll dama nga seeti yaay Fall bu ñuul yaay solution mu booy laa njaay ma taalibe mbaa ma jox la man bi ma ci yor wallaay galaaju sàcc rek man kay nangu naa ko ñoo jël ko dem essayé dama essayé ji boo essayé boo dikkee doo ko fay bu la neexee loolu sañ naa ko maa lox li waaw foo ko teg ku fa jël fa lay taxaw xaar la dara nit sax du fa du jege ba fay jël waaw te fi réew mi toll nag wax dëgg yàlla am sécuriser sa bopp dafa baax waxuma la ak sa kër waxuma la ak sa place waxuma la ak sa magasin sa dëkkuwaay donc voilà c'est ça léegi nag ñu dem si alhamdulilah rabbil alamin Sonko bu ñu ko laalee grève bi lu bari. waaw mais jamono jii ñu toll local yaa ngi ñëw. parcelle kon bu ne ñu ñaanal
man damaa dem ay yenn reportage. nañ def attention nag. lii man dama tiit man sa mbokk man. dama reportage da ngeen di tiit kay journaliste yi. vous les journalistes aussi ngeen def ndànk gis naa ci yéen musiba boo xam ne mi ngi ñëw. ay gàllankoor yu ñëw ci journaliste yi. journaliste yi gis naa ay gàllankoor yu ñëw ci journaliste yi patron de presse yi ay gàllankoor yoo xam ne mi ngi ñëw ci patron de presse yi. mi ngi ñëw ci biir journaliste yi mi ngi ñëw. démb dañoo tëj. mi ngi ñëw seen biir. li ngay wax ni démb Ndiaga Ndour mi ngi gàddaay. waaw mi ngi gàddaay Ndiaga Ndour d'accord même pas ça mais li ma lay wax nii. Siré ma jërën Baraye sama mi ngi nii sama kanam mi ngi nii di ñëw comme télépathie maa ngi koy gis. yéen journaliste yi ngeen mooy te li ma la wax di nga ñëwaat fii ñu defaat émission toog ci beneen numéro man ak yow fii te du yàgg dara di nga dégg journaliste bu am problème bu ñu tëj wala bu caa féeti ginnaaw lu am jafe-jafe gàllankoor di nga dégg coow ci biir patron de presse problème garaaw lu bokk sax problème mu Youssou Ndour boobu du boobu sax loolu bi ma lay wax mi ngi ñëw kooku mi ngi ñëw bokkul ak Youssou Ndour waaw yàlla baax na lu ñu yaakaar yàlla rek mu ngi noonu réew mi moo doy waa nee naa dafa am lu tiim réew mi nekk fi tiim réew mi di ko lëmbe nekkatul ay sàcc xale ay sacrifice yu def yoo xam ne sacrifice yi dañ koy ëf te ñooñu ñi leen indi ci réew mi ay sénégalais lañu ay kilifa la ñoo leen dugal ci réew mi ñuy liggéeykat yi liggéey yi ñuy liggéey gën joo doy waar fuuf nekk ci réew mi di ko lëmbe ñi leen di dooleel nekk te ñun ñu leen di ñaanloo ay sénégalais lañ comme ñun dañ bàyyi def lu bon léegi sacrifice yooyu dañ koy ëf ci ngelaw li ku oyof bopp rek boo moytul dee bu gaaw malaise oto ba këpp na accidenté na def na la te léegi lakk yi commencé waat léegi nga dégg fi lakk bu garaaw waaw ñu ngi def réunion boo xam ne man samay rawxaan xamal nañu ma di nga dégg lakk bu doy waar bu am ci réew mi lii ma lay wax déglu ko li ko mën a fànq rek mooy mu yow kon yow da nga maa di see xam sarax gis nga ko yàlla may nga xam liy xew war ngaa mën xam sarax ba koy fànq man du ma émission mu ngi te joxew ma sarax saa bu ma waxee man du ma maguma xamoon naa ko magum waxoon naa ko la voilà fi ñu toll nii ku ci nekk ci ñun war ngaa génne ndawal war ngaa saraxe laax borom kër bu ne war naa taaj ay lekk ndab laax saraxe ndawal saraxe ndox bilaay wallaay saraxe laax ndawal saraxe ndox ñaan ci réew mi jàmm borom rab yi dañu génnee soow piir génnee meew ci nawetu ren bi ñaanal faatu yi dana bëri ci ndaw ñi ci mois d'août mag ñi danañu période bii mag ñi dañuy dem ba juillet bii dee mois d'août ndaw yi dem dana bëri nawet bi da ndox dana bëri te nawet bi dana baax loolu wax naa ci avant ci yeneen télé de la place avant nawet bi waaw donc yooyu yëpp mi ngi fii ma digle woon ay sarax waaye fii ñu tollaat tembe waxaat naa ay sarax nanu ko def ndawal waaw jaraaf Youssou Ndour may profité de passage di ko nuyu bu baax muy sunu nijaay di sunu lépp sunu kilifa ñu ngi koy ziar bu baax jaraaf Youssou Ndour di ñaan yàlla ñu mel ni moom yàgg fi ñu mel ni moom bu ñu bëri woon ci askan wi léegi ñu am réew mi am jàmm yàlla ko yàlla jàppale yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam jaraaf Youssou Ndour waaye maa ngi lay xamal ne la ku teeyul fi réew mi toll jaxasoo gi mu jaxasoo yem fa nga war a yem ku ci nekk toog ci sa bopp te wiital sa borom te jaamu yàlla billaahi wallaahi tallaahi di nga joxe sa bopp sarax maa la wax li fi la réew mi toll ñu fi rax si dafa am ñu fi rax si tiim ñu balaa yi dana wàcc tiim ñu te ay ñaaw tiim dañuy far xam nga safara buy tàkk day taal rek di dem safara buy tàkk day taal rek di dem rajaxe rek duñu xool loolu moo fi nekk toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.